d'Afrique bi ñu soxla Sénégal moo war a yore télécommande bi moom la Kadhafi bëggoon yàlla dogalu ko te fii la war a xewe bu fi xewee nag kon ban projet de société la ñu war a génne ban forme constitution la ñu war a génne amaa jëmi nag ñi naan na fi jógee bu mu fi jógee man képp ku ma dégg laa wax ci réew mi wala bitim réew nanga ma koy défendre ndax li tax a tax li ko waral la ko waral réew mi du ñu ko bàyyi nii wallahi du ñu ko bàyyi nii te man du ma giñkat du ñu ko bàyyee nii du ñu ko def dégg naa xale bu ko wax barki Demba Ndiaye ne biñ tàmbalee am problème rek mooy biñ décentralisation bi biñ ci boolee Touba wax na dëgg balañ tàmbalee am problème électoral foofa kenn du ko laar titre foncier bi da ngay yokk waaye doo ko laar wajjahal ilaahi maskani Touba abad mislas miha kenn du ko laal wallahi Macky bu ma dégloo bu ma dégloo rek moom léegi mbir yu soppeeku ba noppi tege ci yoon doo gis kuy guuxe lex wala kuy caaxaan dafa ëpp man nag su ma waxee dara lu jëm ci war nañoo xam ni ku tedd ki defar na ma ndax ko ñu jàpp sa njaboot dugal leen ci kaso bi ñaari at ak yu tegal ba noppi nga mën a wax lii c'est que dama comprendre dama xam kanay Macky xam ñenn ci ay entourage am fi ñu toll du caa gën a jéeye ju am rek Macky la du loolu dafa am ñu may waxal ñamee waxal est-ce que ñëppay wax lu baax est-ce que ñëppay wax lu baax am na foo xam ne bu fa eggee dañ naan ko yaay chef waaye état la ñu yor loolu lañ koy wax dañ ko jël otage nan lànk nun ñi nga xam ne gëm nañ la ma waxoon ca Mbàkke jërëjëf Sëriñ Bamba Diop nun ñi ko gëm nanu lànk tàggale ko ñooñu ba noppi aar ko dinaa leen defal benn analyse sëñ bi nga baal ma rek dañ laa waroon a yeewi waaye mënumaa ñàkk bañ a eggale lii en 67 maama tàmbalee ca tàmbali ba Senghor waxee radiyallahu anhu ni ko bu ma jiitee réew mi naa leen dinaa jàpp ci liggéeyu jumaa ji mu ne ko demal fecc borom baraat ba waat ko mu dem fa waat ko fa ñëw mu ñaanal ko ni ko jaaree daaru ma naan ca soxna may fexeel ba mu wax ci làmmiñam ni yaay jiite loolu bàjjen ma ko nettali ma ngi ca dëgg Senghor dem fa ni ko sa mag ju baax ji nee na nga wax ci saw làmmiñ ni maay jiite réew mi mu ne ko ndem moo ko wax yaa koy jiite bàjjen ma ko nettali dama leen di defal analyse ci spirituelle rek pour ngeen comprendre bàjjen nee na Senghor gagné bu Senghor gagné bi Abdou Diouf nekk directeur de cabinet mu boole ko moom Abdou Diouf téléphoné ko ni ko président dañoo boole bàjjen na demal boppam ba palais ba mu yëkkati benn enveloppe jox ko ni ko président la ko jox mu ne ko sëñ bàjjen nee na ma génnee ci bëgg ko cee may mu ne ko mu téye loxo yi ni ko man kay dama bëgg nga ñaanal ma ba fii mu toog bu fi jógee ma toog fi yéen a ngi dégg da ngeen a defe ne bu fi bàjjen nekkoon Abdou Diouf dina wàcc man ñi doful laay waxal ñi doful laay waxal soxna may bàjjen bu fi nekkoon 2000 Abdou Diouf du wàcc ndax sëñ Saliou du seetaan sëñ Mourtala du seetaan ndax bàjjenay tax loolu dama bëgg murid yi sakkul di ma déglu en 67 Serigne Fallou ko na xam na ni farceur la woon woo yaayaakan ci ay CIP njaareem ni ko Senghor dunoo xuloo màggal gi bëgguma dara am dem ci demal wutal ma nangam bu màggal gi delloo ma delloo ko yaayaa ma ko nekk la mën ca dëgg mu dem wuti ko ñëw jox ko màggal gi jàll mu woo ko delloo ko 68 Senghor nar a am problème Serigne Fall ni bu ko kenn piis waaye na ko ñëpp ni jàkk mu defaat fi fukki at ak ñaar muy laa ilaha illallah
mu jógee fi ni mu fi jógee bàyyi fi Abdou Diouf 88 bu nar a am problème Serigne Abdoulaye intervenir mu defaat fi fukki at ak ñaar muy Mouhamadou Rasulullah da ngeen a defee ne bu fi sëñ Saliou nekkoon Macky dina gagné Ablaye Wade du musa am ma ñëw dama bëgg li may wax ñu déglu ko Ablaye Wade Serigne Mourtala am fu mu jaar ak Serigne Saliou ñu déggoo ñu teg ko fi ndax kat ku tedd ki moo ni woon tubaab yi mulku ilaahiya gadan li saati walaysa yanhu dararun li saati ñu teg fi Ablaye Wade boolu cere ba nga xam ne moom lañ bokk maa ngi jégalu ndax secret jàmbur kenn waru ko wax waaye man ni ku tedd ki moomee lépp man foofu laay waxee moo tax may nettali li may nettali boolu cere ba nga xamante ni bii tiim nañ ko ñoom ñaar Serigne Mourtala ak Serigne Saliou radiyallahu anhuma ñu cay lekk ba ci yàgg sëñ Mourtala ni ko yëkkatil fii ma yëkkati ñu yëkkati tegaat ko yónnee ko bool ba Ablaye Wade mu reer ca spirituellement laay wax waxuma waxi caaxaan bool ba fu mu dugg dinaa fa dugg man alhamdulilah Cheikh Abdou utal ko fu mu toog barke Mbacke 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 ndax yéen a ngi may déglu religieusement laa wax de waxuma temporellement Ablaye Wade falu Ablaye Wade falu ca cere ja waaw ndax ki ñu ni mooy seen wayjur te du wayjuru kenn moo ni mulku ilaahiya gadan li saati walaysa yanhu dararun li saati dañ ci dul dugg dañoo maando waaye ni ñu ko bëggee ne lay demee est-ce que dañuy jóg rek di ko bëgg ni ko nit ñi bëggee déedéet du loolu ñoom ay appareil lañ dafa am ku yore télécommande bi moo leen naan nii Abdoulaye Wade am fi fukki at ak ñaar Senghor wax naa leen ko 68 80 la ilaha illallah Abdou Diouf 88 2000 Mouhamadou Rasulullah Abdoulaye Wade 2000 2012 jërëjëf Serigne Touba Maguette bi waaj a jeexal jërëjëf Serigne Touba ci 2024 nga def li ma ko wax nga dem ci sëñ bi ne ko réew mi dafa am fu mu toll adduna am fu mu toll jamono am fu mu toll te constitution bi may na ma nekkaat te yow yaa ma dénk ku tedd léegi fedd lil ndénkaan yi laa bëgg nga fedd lil ba xam la ko sëñ bi wax interpellation man ca kaw laay wax li may wax dafa leer bëggu guma mag yi jóge fi ku bëgg mu neex na bëgg mu jóge fi mais man maa ko bëggul dama leen di wax rek déglu leen xam ni ku say nit nekk ca kaso ba ngay wax lii li nga wax am na foo ko teg man maa nga ca jërëjëf Serigne Bamba ja ca Mbàkke looloo jiitu Touba jërëjëf Serigne Touba gi waa xaar leen tuuti rek man fi mu toll nii daanu ma katakay naw ma li may wax dama koo xam déglu leen rek léegi nag bu Macky ne day dem man candidat laay doon man moo di tey moom ma ñëw rek gis na bu ñu ko bari diw di gaañ dañoo mën a yëngalum réew rek
ay ca naa ni candidat laay doon ba ñu ma doo ko fi doone dama ñëw ak sama chadi dal batch rek habisal was chadi dal batch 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 habisal was شديد البطش حبيس الوحش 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 شديد البطش شديد البطش حبيس الوحش حبيس الوحش شديد البطش شديد البطش حبيس الوحش شديد البطش حبيس الوحش دوينا سك اقواي دوينا سك دوينا سك دوي سك لا قواي دوي سك ويرواي في سيد Bamba doy na sëkk